jërëjëf mbokki réew mi mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi mbokk yi xam ngeen jëmm ji toog muy Serigne Ousmane Niass tey nag daf ne ma dégg daaj rouge laay sol ma ne ko lu tax mu ne ma li xew dafa bëri te li ma war a wax dafa bëri. bokk na ci yenn jàkkaarloo yoo xamante ni am na ay sorties yu fi ay sëriñ defoon nee na ma dinaa gën am ay leeral yu ma ci leeral ndax mbir mi nag nee na ma mi ngi ëppi loxo match Sénégal ak ki nga xamante ni moom mooy Égypte aller ba ak retour bi. ci retour bi nag la ñu toll nee na ma match bi tey dinaa la ci wax luy tàkkata du fay yaakaar naa jëmm ji lu ma mas a wax tamit yéen Sénégalais yi teg ngeen seen bët li ñu war a leeral bëri na mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi sëñ bi nee na ma tey sama xol neexul sëñ bi dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. alhamdulilah alaaji dégg maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. di wax ne Sénégal gi comme la ma waxoon léegi bëgg naa mu neex réew mi dafa war a neex veer yi nag bu ma ko solee li ma bëgg a wax dina ko yàq dégg waaw dafa am loo xam ne moo ma génnee dama tëju woon xalwatu xab gone ooma yóndee ma ay vidéo la ilaha illallah dégg daaj chaque jour ma répété la baat bi ne la dama jàngi woon nekkuma fi nag di xuutari di jëli temps mbir mi di dem dama lay bàyyi ba nga dugg ci question yi ñu doog a waxtaan man ak yow. parce que foofu bu ñu fa teelee laal émission bi mën naa yàqu bi ma dugg see nga ne ma sama xol neexul mën la lu naqali sa xol nga wax ma ko bu ma la fa teelee laaj yëf yi mën na faa yem kon du ma fa dugg léegi. diggante Gabaski Mohamed Salah ak Mohamed Fati ñett ñi bokk nañ ci ñett ñi nga xamante ni ñoom la Sénégalais yi di tiit parce que ñoo gën a danger ci équipe bu Égypte bi dinaa fa dugg laaj la yan gàllankoor la ñu mën a def ba ñooñee bisub match ba duñu njaxlaf parce que sama bopp ma la gënal du bañaal te Sénégalais yëpp dañoo bëgg ndam. laata loolu sëñ bi tey dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy coowal seet ñi ciy coow bëri na ñi ciy gis bëri na nga ne ma bëri na kuy taxaw ne dafa mën a seet la mu xam bëriwul. nga ne li la yàlla dénk doo ko mën a tuddee jinne doo ko mën a tuddee dara waaye xeetu seet la goo xamante ni lu leer nañ la seet googu tey laa bëgg nga confirmer ko Sénégalais yi parce que ñi naan ma sëñ Ousmane gis na ma ci seet dafa bëri trop. dégg daaj dañoo dugg ci weer boo xam ne muy weeru Ramadan ñu ciy waaj a dugg nii. di Saxbaan. ñu ngi baal ñëpp àq. di baalu ñëpp itim àq. nag weer bi weer la boo xam ne bu jotee képp koo xam ne jëncoon nag keñaan rek war nga koo mën a bàyyi te weer bi nag dafa jot nit ñi xam seen bidiw dégg dafa jot nit ñi xam seen tabia ak seen rawxaan xam seeni sarax nit ka ca biti di dugal kayit muy dugg bañ a génn dafa am loo xam ne lu tuuti la jox ko boo ko xoolalee mooy saraxam te nag wa aatul buyuta min abwaabiha saa su ma toogee répété ko loo gis rek dafa am ndey am baay am doom waxoon naa la ko keroog ñaan yàlla nag moom cees laayam mooy seet nit ki boo ko seetalut doo xam bidiwam wala tabiyaam wala rawaxaanam ñu bari di génn fii nga leen niitale sa micro bi xamuñ ko. ba li ngay wax. ma ne dégg daaj. waaw. ñii toog fii di wax tey damaa bëgg a jëflante ak ñoom. boo teelee tàng rek émission bi yàqu. bunu ma yëngal sama bunu ma yëngal ja nag dafay bëgg a ñëw nag dinaa yëngatu. dégg. gis nga seet. waaw. dafa doon loo xam ne dafa am solo te sëriñ si seetatuñ. lu tax loolu. dal bi may dal seen kaw nag. moo waral fi mu toll nii ku ci nekk di jóg di wax. oto bi ci kanam nag. moom la ñuy klaxonné. oto bi nga xam ne moo nekk ci gannaaw. foo ko piibee. weer bu feeñee. waaw. dëkk boo dem dañuy génn
séentu weer jar na buuxante. moo ma jaaxal man. séentu weer dafa jarut buuxante. gis nga asamaan si boo ko gisee amul benn bant bu ko tiim lépp ay turi yàlla la. ah bon. dama ko dëxëñ lem ko nii toog ci. ah ku bar. daf leen a ëmp ku ko ci xamut tañ ba direct yi. lan. live yi ñuy def. nañ ko baax. lu tax loolu. yow nga ne sëriñ nga. duma taaye di ko wax am na ci nag ku ma gis mu cité sama tur ba géndee ko ne bu fekkee naa dem ci diw nangam wala sàngam man duma tudd kenn. tañ ba tamit xale yi nekk ci biir seen kër yi ñu leen di jox kon TikTok yi. waaw. di leen defaanaloo dégg. waaw. am na fi sëy boo xam ne sëy boo xam ne yàqu woon na. waaw. tasoon naa ko. waaw. nit ñi gisaan nañ mu nekkaat. waaw. dinaa ko tasaat. lan sëñ bi. sëñ bi. dégg daaj. sëñ bi. neem yaay interview yaay dem yaay dikk. waaw. lu xew yow la ñuy wax. waaw. na ma ñëpp déglu. wallahi sëriñ bi ci génn doon di wax dina fay. dootuñ ko dégg. lan noonu. ku génn tudd ma man sëriñ Ousmane di nga fay. la ilaha illallah. baati. dama koo dëxëñ toog ci bët bu set ma wax la ko. dama cee doon moromi kenn. allahu akbar. maa leen mën ci saaxir mën leen ci baatin. man de ñëwuma sa xalima. dégg daaj. nañ dimbale ñu ci biti. ndeysaan sonn nañ. seen naxante yi kàcc yi dafa war a dàkk. dégg gis nga nit. lépp looy def ragal ci borom bi subhaanahu wa taala. xulil xaqu nag walaw kaana murran dëgg léegi moom moo neex yàlla. nañuy dem ci dëgg di waxante dëgg bu ñuy jeyante. ñaan yàlla nag dafa am. dafa am de. dafa bëri nag ñoo xam ne dañ koy caaxaanee. bàyyi leen seen caaxaan yi. ku dem ba xam ne mënatoo ñaan demal nga jëli sa mbuus nga dem gardu ji dem ambila. moo gën nga toog fii sol mbaxana wala dara di xuutari naan ñu ngi may kalaame ak booy bi. mais loolu lu doy waar la. dinaa ko fay. kan mooy fay noonu. ki génn ne. waaw. ñu ngi may oo di ma kalaame ak booy bi naan ma sa rakk ji man rakkoo ma ak moom. foog na ma xale nag mooy xale. la ilaha illallah. mooy xale dégg daaj. ko géndoon ñu naan ko njaay xooma. waaw. xooma nag nu mu tudd waaye njaay ji laa xam njaay ji. waaw. njaay gi moo taxawee nii. la ilaha illallah. dégg kook dootoo leen ko dégg. sëñ bi. dégg kook dootoo leen ko dégg. la ilaha illallah sëñ bi ah. gis naa màndargaam sànq ci tàkkusaan tànkam bi am na tab bu ci nekk dootul wér. dafa tab. dégg dootul wér tam man nag demuma Gàmbi ñu may dóor. déet sëñ bi. boo géndaatee di wax dinaa rëq sa ndigg ba pare te duma ci yem dinaa partager sa vidéo ci TikTok bi boo ko weddee boo xëyee génnal. dégg. la ilaha illallah. dégg li nga téye ba jënd. lii moo leen di fay ku ci génn engagé am sa engagement gu mat sëkk dikk ci man doo yegg si. billaahi doo yegg si. te ñoom ñëpp dinañ fay dégg daaj. boo xamul nit ki luñ ko bootee. bàyyi ko. sama gannaaw nag dafa tàng jër. sama bu nu ma yëngal jooj nag yëngatu naa. ñoom ñu ciy téye di ma wax yëpp dinaa leen fay. kon sëñ bi gàllaaju xeex dafa am gàllaaj yoo xamante ni day tax nit ki kenn du ko mënal dara gàllaaju të. gàllaaju të dafa am. maa ngi ciy gis na ku cité na géndee ndomb. lan. ndomb géndee noo ko mooy kook ñu naan njaay. waaw. man duma tudd xale mu ngi wax ne moom du tudd xale. waaw. dafa maa xamut. dégg naa ko mu cité fi ndomb ma wax ci sama sarax si max bi xamoo ne max Sénégal bi sarax si ma géndee wax ko gars yi defuñ ko moo tax ñu dóor leen. kon saraxe dañ ko war di def. sénégalais yi dañoo war a fonk sarax
génn naa fi teg fi sama sarax mu leer naaj ñu ne saraxu tàndasu la. waaw. sarax si may joxe waat ci retour bi buñ ko def. dafa am sarax bu ñu war a def. ma ne buñ ko defu dinañ ñu dóor. buñ ko defee. ñu dóor. sëñ bi sarax boobu lan la. may yëkkatiwaat coupe bi indiwaat ko fi génnaat ne kenn du ko wax. la ilaha illallah. buñ defee sarax si may joxe dinañ dóor. dégg naa ko nag mu ne. waaw mu ngi toog ne pelem lem xooma di xaar ku génn nangam ak nangam deuxième épisode am na génn. yaa ngi soom ku ñeme coow nag sëñ bi. dégg daaj man duma coow fii laay coowee. la ilaha illallah. kuréel gi dégg naa góor gee ko yoroon. sëñ bi. alaaj dégg. diine ju set ju sell moom laa yore ku ma tooñ ma rëq sa ndigg balaa maa rëq sa ndigg nag bu ma ko rëqee fa ngay daw di dem kooku laay njëkk a rëq ndiggam ba pare doog a rëq sa ndigg. Allahu akbar. ndomb 14 gaw amut bu leen ko def. lan sëñ bi. ndomb 14 gaw dafa amut. sëñ bi xam-xam dafa yaatu nag te dafa xóot. ma ne xam-xam dafa dégg daaj lépp dama koo dëxëñ toog barke Cheikh Tidiane sëriñ yi génn fii yëpp xamuñ tus du ma seen morom ci lenn. sëñ bi. déglu ma dégg su ngeen paree nag ñëwaat leen ngeen attaqué ma. yaa ngi tooñ de. tooñu ma kenn. sëriñ ñi génn ci TikTok nga. ma ne kuy génn di wax ba xam ne li ngay wax nekkut ba convaincre ka ca biti bëgg a lekk alalam wala ki ci fii Sénégal mën naa ñàkk. loolu dafa mën a ñàkk dégg daaj. nañ ba caaxaane te liggéey kenn gëmatul ñaan yàlla. lu tax loolu. tappale gi moo bëri. ñaan yàlla kenn gëmatu ko. koo wax la mu ne la sëñ bi de man dama sàmm ma dem yóndee la vidéo ñu ma ci yore seeni audio nag bëri na. lan ay audio. buñ ma yëngal. la ilaha illallah. ñi ma ci yore seeni vidéo ak seeni audio bëri na. ku génnaat nag ba ma xam ne Paate moo wax wala Samba wala Demba wala Bàcc. dégg Medum. dinaa la génneel vidéo boo xam ne di nga ko dugal de. xaatali mi ma sabax. di nga ko dugal parce que gis nga coow li. man kenn du ma fay. ku ma nar a fay ma fay la. kon nga jàpp ne daal mbir mi maanaam confrontation la jàkkaarloo la xeex na. dégg damaa pareegut. la ilaha illallah. ndombo gi ma cité muy 14 garab mu taxawee taxawaayu waxaab. waaw. nañ ba ndombo gi ndombo googu amul. kon lan moo am. ndombo juróom-ñaar la wala ñett wala benn. mais sëñ bi secret tamit dafa yaatu nag. dégg secret dafa yaatu. waaye dafa am loo xam ne kelengaatu la du secret. fen la. dégg chaque jour ma wax la nelaw bul dem ci nit mu yëkkati micro bii nga sa micro bii nga tàllal ko mu lay wax loo xam ne nekkul ci yow. xam nga bërki démb ba nga ma ko waxee tëdd nga ne ma sëñ bi sama biir bi mooy métti. damaa bëggoon a jëflanteeg yow ci baatin nag waaye Medum mii laa xool moo tax defuma dara. dégg daaj. loolu dafa mën a ñàkk laa. micro laa yor di laaj rek. su micro nga yor di laaj waaye bul topp nit ñi. ñu lay wax looloo xam ne nekkul dégg daaj. dégg daaj gis nga ab mbir boo ci nekkee jub set sellal suñ borom mën na la cee may lu ne. nañ bàyyi naxante bi. ndomba yee lan la sa ndomba yee tamit. fekkoon nga fi bu ñuul. waaw. bopp yi xonq de laa gis. yu ñuul yi nag dem na. ku amul ci yii nag yërëm naa la. yii ci lu muy dox. su ma géndaatee tey at ba at lay géndaat toog ci sa télé bi wax. lan. tey bu ma génnee ba toog ba pare. waaw at lay géndaat toog wax. ci ndombo yi. ci ndombo yi. kay waaye da nga génnaat nag. buñ ma yëngalee ba ma yënguwaat dinaa géndaat rëq seen dégg teg seen vidéo. ñoom ñëpp maa ngi ak seen audio ak seen vidéo. waaye ndombo yi moom at ba at lay fay. ndomb yi at ba at ku ko ci amut. ñëwal nga uysi ko. bëri woon na nag. jeex na de. dama lay tekkal ndomb bu ci nekk bii juróom-ñaari gaaw la. ci këyit lay dox.
ku nekk bitim réew bëgg këyit. ku nekk ci bitim réew bëgg këyit fexe la am sama juróom-ñaari gaw yi. ci lay dox ànd naag kaaraange mooy takk të. boo amee sama ndomb gi ba toog. waaw ba takk juróom-ñaari ni ma la ko waxee. nañ ba li ñuy takkloo nit ñi naa ay nañ takk ñett bu ñuy def nangam takk ñeent bu ñuy def nangam takk juróom-ñaar ak nangam ak sàngam ndomb gu baaxee dëgg da ngay seeree ndoor lépp mu jàpp nag lu jàpp ngay ut dégg daaj. dégg daaj xam-xam soriwul. nañ ba di wax di convaincre nit ñi ba pare di leen jox lu bon. boo ko takkee wallaahi alazim dëkk ba nga nekk juróom-ñaari fan président bi dalay oo recevoir la ndomb gi. di nga am këyit dinañ la oo recevoir la société ba nga xam ne fa nga nekk di liggéey maanaam entreprise ba la nga wax moo fay am loo fa waxut du fa am yaay buum di bammi. méttiwut mooy ndomb gi bu sew bi ci këyit ci lay dox. mu sallas ak mu rabaa gi ma waxoon nit ñi di génn di wax ci lañ ko liggéey ak leneen. secret la soriwut. yow mi nga xam ne yaa nga bëgg passeport ca biti réew. mu tëla lool. wallaahi alazim boo amee kii ñetti gaaw la mu ngi nii am seetu. seetu baa ngi ci digg bi. booy dem di déposer ji passeport boobu. seetul ba mu leer la ne leer na boo ko xoolee nii ba mu leer ci sa kanam la ngay doxi day sotti bu leerul tegal sama ndoom nga dem ba mu leer. ci lay dox. ma ne dégg daaj. waaw. benn yaa ngi nii. lii ay benn gaaw la. ma ne benn yaa ngi nii. am na nag ku génn nag ne ñi tëwoon. ba pare di oote ne nañ génnee xam-xam. nee na site bii. nañ fiy wax xam-xam. waaw. loolu dégg naa ko. site bii nañ fiy wax xam-xam wax fi xam-xam. warta tax nga ne yow oote ne nañ wax xam-xam ba pare oote ne ñi tëwoon ñëpp nañ ñëw seen gàllaaj am naa ko loolu du xam-xam mu ngi bëgg a taal réew mi. réew mi nag ku ko bëgg a taal alaaji dégg. waaw. naa rot sa ndigg roof baatin ci sa jëmm ji. roof lan. roof baatin ci sa jëmm ji rëq sa ndigg réew mi ku ko bëgg a taal. sëñ si daal roof la nga xewal fan yi. dama la koy roof. dégg daaj man dama am lu ne mën lu ne toog ne xuj xujaaral ku ñëw nag ma jëriñ la tee sama moo sa ñàngoor. képp kuy ut ndomb gi dégg daaj maa xam nga ne boo ko takkee ñetti fan ci sa ndigg. wallaahi la hazim million dina la yomb. ci xaalis lay dox mu ngi nii mooy juróom-ñaari pettaaw yi. benn gaaw la. dégg. dégg. gis nga lii. boo nekkee ci société. di liggéey wala leneen ak leneen. fexe maa oo am ci ndomb yi. daf lay jubaleeg sa ka nga xam ne moom ngay liggéey ak daf lay jubale ak moom. ñaar yi ci loolu ci lay dox. kot la nag dama koy jenc. mu ngi nii kot la dama koy jenc am na nag lum lànq. du ma leeral lépp parce que dafa am saay-saay yu génn fii léegi. di xaar nga wax ñu sulli sa wax. wala ñu lay jaay ay affaire sama bu ma yëngal ja nag damay bañ a yëngatu. sëñ bi mais sëy yi yëngu nag. mais sëy yi tas tamit lan moo ci gën a gaaw pour boole diggante góor ñi ak jigéen ñi boole nit ñi ci wàllum sëy. sëy yi buy tas soo oowuñ ma seere ko man lu ci sama yoon. ku ne ngi toog fii di xujaaral di wax sëy yi di tas oowuñ ma de buñ ma ooyee léegi sëy yi baax ku ma oowut sëy ba du baax. loolu laa am lu ma ciy tontu dégg. mais nit ku nekk ci mbir xale bu jigéen ñi surtout ñoom da ngay gis koo xam ne day dem ba am 30 ans 35 ans ba 40 ans rafet mel na ma war a mel waaye du am problème mu du am jëkkër problème mu jëkkër lan moo ci gën a gaaw. loolu la ma tontu ca sëy ba rek laa lay tontu problème mu jëkkër ku ko am ooma yow dégg daaj yow dégg daaj gis nga sa laajte ma tey yi nag na nga ko bàyyi dégg daaj. dégg daaj yow chaque jour nit oola wax la fi ma jaar ak moom ci jëkkër. yaa ngi dégg. sa laajte matta yi bàyyi ko lamb gi yéen la neex. ñoom la neex de. dañ maa oo. wuñ ma de. buñ may oo ma seere ko mu jeex amul sox lu ma fi xaar dañ may oo léegi ma seere ko mu jeex man dégg daaj nee naa ne la Sénégal gii damaa bëgg mu neex. Sénégal gii. damaa bëgg mu neex nañ bàyyi suñ naxante yi.
man ku amul boo ñëwee dama lay ñaanal te yàlla tax. sëñ bi match bi nag dugg ci parce que émission bi li gën a yokk tax ñu ñëw fi mooy football bi Sénégal Égypte nga ne sarax bi bu ñu ko defee ndam ñëw waaye bu ñu ko deful ndam mën naa bañ a ñëw lan mooy sarax bi. buñ xëyee ku ko am wala nga mën ko. na nga ut juróom-ñaari sondeel bu match bi commencé nga taal ko sa kër. juróom-ñaari sondeel. na tàkk ba jeex tàkk. la ilaha illallah. bi ci topp. waaw. nañ ut ballon ndox mu sedd. sarax ko taalibe yi. leneen li ci des nag sama kurus gii nag laa koy yeggalee. man seetaanuma match. man awma joti seetaan match man damay kurus. kon doo def stade. lu ma fay def. lu may def stade man ñu may xaar ci ñaan yàlla may dem stade kon ña ca biti dénk ma seen aajo yi fu may jaar ak ñoom. lu may def ci stade bi. waxtu ba may xañ borom bi du ma ko toog sama sajaada bi sàbbal ñaan yàlla ma faj seen aajo yi. ña ca biir ak ñi nekk Sénégal. lu ma fay def ñoom kañ nañ dem seetaani man ma nekk ci ñoom. waaw surtout loolu. li ab sëriñ li def nag. nañ dem seetaani ma nekk ci ñoom man amul max buy génn ci télé bi dégg daaj ma seetaan ko amul. waaye nag bii bu ciy dugg xam naa ko. billaahi wallaahi tallaahi sama sarax sama joxe woon ñu ne baaxut moo tax Sénégal keroog mu dugal boppam. dégg sarax dafa baax. ndeysaan day fonk day xëcc. nañuy respecté sarax lu am solo la ci mbir mi. nit lépp lum lay ñaanloo génneel ko saraxam man nit dafa may oo amul dara ma génneel ko sarax bu ma ko seetalee ba pare. ow ma ci ma sàmba ow ma ci ma demba. nañ fonk sarax si nag moom retour bi lii la ku ko mën nga def ko. ku ko mënul nga baax. buñ ko defee nag ndam li dina ñëw buñ ko deful nag man xawma ci dara. mais sëñ bi bëgg naa ñu dugg tamit ci li nga xamante ni mooy jàngoro yi néew kàttan damay dégg ñu naan hémorroïde dana ko joxe am ñu naan ndoxum siti tamit dina ko joxe mais néew kàttan tamit xeeti tawat la boo xamante ni yaakaar naa sëñ Ousmane am na lu la ci yàlla dénk nga koy saafara loolu tamit bëgg naa nga baaxee ci askan wi laata ñuy ñëw ci diggante siti ak li nga xamante ni mooy hémorroïde ñenn ñi naan ay jarbaat lañ ñenn ñi ne ay mbokk lañ am na sax ñu ne siti ak hémorroïde dëkkandoo yàgg lañ. ñoom ñëpp benn lañ hémorroïde. ballonnement. ndoxu siti. jàngoroy kajoor. alaaji dégg ndax xam nga ne jabet dama koy raxas léegi. danga koy saw mu jeex jabet. toogoon naa fi ne duma xeebal kenn sungufam nag damay joxe sunguf waaye sunguf bii ma indi bii yoon. ci jabet ci lay dox. ci hémorroïde ci lay dox. ballonnement ci lay dox ndoxu siti ak jàngoroy kajoor. wàllum kàttan nag moom. duma toog fii di ci xóotal. dama cee duxul morom yi kenn. néew kàttan. duxuma ci morom yi kenn 3 heures de temps man léegi maay génn sa télé bi wax ko fi nit ñi di la oo nga ciy am résultat. di ko sëy. yaa ngi dégg. sëy 3 heures de temps xëpp ba bëgg. allahu akbar. xëppante ndox ba kontaan. ñi fiy génn ay 15 la ñuy wax ay 15 minutes ay 1 heure de temps 3 heures de temps bi man maay borom. ku ma seet si am ko. xëpp ba bëgg fa nga ayee moom boo jugee saf sàpp lay def. gis nga nit dina takk jabar. mu doon xale bu ndaw mu mën koo dimbale. waaye dafay néew kàttan. jàngoro jooj seet si leen ma waaye ma faj ko. gis nga xale boo ko takkee jëlee ko kër ndeyam ak kër baayam mu ñëw nga am kàttan du la respecté. yaa ngi dégg du la respecté. kàttan dafa am njëriñ dafa am solo. li ma fi yore woon ci kàttan yëpp nag jeex na. ku ne ngi xababa bi naan kàttan. yaa ngi dégg. ñi ci yore kàttan ñu fiy toog fii naan ay ñoom ñoo yore sur kàttan bi. lu tax seen jabar yi di oote. dañ ko am. dégg fair play laa oote tey. bu ma kenn di yëngal. mais sëñ Ousmane danañ dugg ci li nga xamante ni mooy surtout nag ñi muy dal ñu bëri ñi sori seen jabar la muy bàyyi bu gudd jot nga songu douche bi ut saabu di jëfandikoo sa bopp maanaam am na sax yenn kajoor yu koy wax mballu nit ki mballu foo mën a jaar ak moom ba mballu. waaw bu awra wa jugee
balaa moo wàcc mu mballu loolu nag lu koy waral mooy nekk ci télé bi bu ñu wéetee di jàpp yooyu noonu gone yi di seetaan nañ ko ba nañ ba mballu mi mballu nag mu ngi sonal ñëpp ay waay fexe leen ma seet si ma dindi mballu gi dégg nañ ma seet si ma dindi mballu gi nit ki di nga mballu ba mu jural la tëju moo waral yaakaar yi di tas tëju moom ak kumte benn la saabu ni mu dansé saabu ñu nekk ci di mballu savon yu bëri parfum yi moo waral déggoo li ma la wax bu awro yi jugee balaa wàcc ñu daanu nañ bàyyi yooyu te fexe ma seet si ma dindi mballu gi jigéen ñi bëri nañ de waaye nag dañoo ñàkk jom ñàkk fulla ñàkk fayda ñenn ñi ci jigéen ñi dañuy nekk fii di wungeetu di def na ko suddu noonu dégg daaj man sama dëgg duma ko raay raayal de ak koo mën di doon bu ma toog man boo ma tiimalee sa micro bi du ma wax loo xam ne dalay bégal du ma ko defal kenn bégee gi nag dafay ëpp ci sa micro bi bégee bi dafay ëpp di ut buzz nañ ba di ma tontu bëgg ko la tontu yow nañ ba di wax di ko buñ bëggee buzz di ko jaarale ci man taal nag bu yàlla taal dara mënu koo fay bàkkuma nag sama bopp ne dama mën a ñaan li yàlla def ci man mu dind ko waaye man ñaan mu fomm wala mu rate gaw ma ko te sëriñ su bëri dañuy ñaan muy fomm di rate mais sëñ bi bëgg naa tamit nga yëkkati bibliothèque laa koy tuddee sangat ji lii lan la ak ci lan lay dox parce que dafa bëri. dégg daaj bul waxati bibliothèque lii alquran la lii alquran la xormaal ko nga jox ko gëddam alquran la bul waxati lool gis nga lii ku bëgg alal ci alal lay dox junjoon naa la fi ne la càngatu ramadaan gi mu ngi nii waxoon nga ma ko dafa ñëw mu ngi nii ku bëgg nag di def social wala leneen ak leneen ñëwal seet si ma boo ko mënul nga ooma la ma la ciy compal nag du bëri nag boo ko téyee moom fukki at dootoo ñàkk alal fukki at defal lu la neex moo gën a gaaw nag ci maye alal lii ma téye nii sànq nee naa la ne la asamaan si amul benn bant lu ko wër yëpp ay turi yàlla la dama ko dëxëñ mu ngi nii ku ma ci oo nag wala nga déggante ci ak man ma jëriñ la ku ñàkk tëwoon amoo ngay ut boo ma owut de xaw ma ci yow dara sëñ bi lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV li may tàggatoo mooy nañ bàyyi xaalis nit ñu ñuy lekk naan leen dañ leen di ñaanal ci këyit te ñaanuñ nañ ba xaalis nit ñu ñuy lekk toog fii nga niitale leen sa micro bii ñu wax ba convaincre ña ca biti ak ñu nekk fii ñu yëkkati seen alal ji jox leen ko ñu tëdd nañ ko bàyyi te bay yàqante mi sëriñ boo waxee ne sëriñ nga di oote fii xam-xam del wax xam-xam bul yàq kenn ku ma ca gisati nag mu génn tudd ma man wala muy def affaire di collage photo dinaa génnee vidéo am ci TikTok bi dégg daaj waxtaan bi fii lay yem wasalaam. ayca mbokk yi dégg ngeen waxtaan ni mu amee solo dégg ngeen waxtaan ni mu amee njariñ dégg ngeen waxtaan ni mu àndee ak mbégte ak tawféex Serigne Ousmane Niass la ñu seet si woon doon ko laaj ci lu jëm ci société bi waaye bokk na ci li soxal askan wi muy match bi nga xamante ni mën nañ ne ay heure rek moom moo ci des Sénégal contre Égypte yàlla nañu yàlla may ndam dégg ngeen sarax bu am solo boobee mu ci def mu ci digle nañu ko jëfee rawatina li nga xamante ni mooy mbirum sondeel yi dégg ngeen leeral yi nga xamante ni leeral na ko ci diggante moom ak Serigne si ngir ay tontu yu amoon moom it génn na joxe la nga xamante ni moom mooy ab tontoom numéro téléphone Serigne bi mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi képp koo xamante ni woo nga ko rek di nga ko jot mbokk yi ñu doon topp di suivre ci MPROD TV yàlla nañu bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah